Modou góos bi diis na sax bi frappe militaire te woo laf la faala sama doom ni mu niti taata fon na mooro doo ka faye masta ayem baloo jiibee ayaa foñe baaba fii day eset fii tamit day eset du yomb xanaa kontaan rek di sant yàlla bu baax di xamal waa Amérique ak li ko wër Pape Diouf et la génération consciente alhamdulilah rabbil alamin ñun ñëpp jot nañu suñuy visa Baye Babou jot na visa am Gambien yaa ngi ñuy xaar Sénégalais ñuy xaar suñu première soirée nag mooy le grand bégué à New York City lay doon le 9 juillet ànd ak waa New African Production ànd ak Prince Art gars yi dama ni du yomb de Sénégalais yi namoon naa leen de Gambien yi Babou namoon na leen Babou loo wax. waaw di leen wax ne Sénégambia aksi leen New York City la grand bégué ak kan jërëjëf Pape. bul wax dara. jërëjëf Pape jërëjëf Pape ak New York Pape nga ni lan. waaw mais du yomb le 9 juillet rek. kenn manqué. gars yi. ànd ak New African Production. Prince Art buñ fa jógee nag ña ngay xàttar biku ne ña nga jëm nag Washington ak suñu xarit DJ Talla buñ fa jógee ñi ngi dem fan Cincinnati bu ñu jógee Cincinnati dinañ dem Chicago bu ñu jógee Chicago dinañu dem nag Atlanta xam ngeen ni Atlanta nag July 4 bi yóbbu nañ ko 23 July ànd ak sunu mag Ablaye Ndiaye buñ fa jógee it danañ dem ba Montréal association des Sénégalais bu Montréal ñi ngi xaar ñi ngi fay pare nag wàcc def lu doy waar bu ñu jógee foofu ñi ngi dem Philadelphia maanaam du yomb waa Rhode Island namoon naa leen lool kon dama ni American Tour Pape Diouf New African Production